asalaamaaleykum gars yi ziar nañ leen yéen ñi suivre seen bii di TV Jeunesse Sénégal ñu indil leen benn jàngat boo xam ne lu leer la ci Bouba Ndour wax di leeral ci téere bii nga xam ne Cheikh Yérim Seck du ko bind ko ngir am lu mu ci bëgg a dugal ci bopp nit ñi ngir Ousmane Sonko nii la mel ak naa la mel ngir am na lu ñuy waajal mooy élection yi ñu dëgmal biir téere bi Bouba Ndour leeral na ko ci. ne mbind mi li ëpp ci ay sénégalais wolof lañ xam téere bi donte ay français la waaye xamuñu ko donte ay français la ci bind waaye duñ ko xam li ci ëpp duñ ko xam nee na lan moo tere woon moom Cheikh Yérim mu bind ko ci wolof nit ñi mën koo jàng mën koo xam waaye nag defu ko noonu ngir seeni tappale leeral nañu moom Macky Sall mi nga xam ne bëgg ñu koo defal histoire bëgg ñu ko won te fekk ne ñun ak moom ñoo ko dund lépp ñun keneen la koy wax waaye du ñun la koy wax di kàddi Bouba Ndour kon maa ngi lay ñaan nga teewlu ko ndax lépp njariñ la. mu dox def ko livre audio di ko wax olof nit yi di ko dégg en tout cas mooy làkk bi gën a nit yi gën a xam ndax mu mën a njëriñ nit ñi. Il faut que ñu arrêter ce complexe là ay diw fii la nekkoon Yérim avec tout le respect que j'ai pour lui. Merci. Et tout ça pourquoi amay yaakaar ci Cheikh Yérim Seck pour muy may wax nan laa war a mën a xoolee Macky Sall wala Ousmane Sonko il faut qu'on arrête ça. Après mu jël dëkk bi yëpp en otage. Parce que cursus su waaj la Jeune Afrique la nekkoon est-ce que am na journaliste peut-être yu nekkoon fii Soleil nekkoon fii Observateur yu ko ëpp xam-xam. am na fu mu jaar ay quand même. am na lu mu jàng mooy wax ak bind mais jàng wax ak bind ak contenu ça n'a rien à voir dafa am ay affaires yoo xam ne moi ça ne m'intéresse pas on est à 1 an des élections acte bu fi waay di poser il faut mu nekk loo xam ne wax fa dëgg yàlla sa aqulaay taala da nga koy def parce que objectivité moo la ci dugal pas de calcul il faut ñu jàngal nit ñi ci mim réew que ni il faut ñu dindi complexe yooyu. Et après, c'est-à-dire que tu écris un livre ah kii moom lañ ci wax kële lañ la ci wax lan lañ ci wax ay fait ay nit ku dugg ci oto liiru ma lii d'après li ma dégg ñu gis fa affaire ñaata nit ñoo fi dugal ay dossiers ci oto fii. ñaata nit so what c'est des détails. ñaata nit ñoo fi dugal ay gel ci seen oto. ci même réew. so what. waat leen fii nii fi toog nii yëpp ndax kenn ku dul. yow mën nga dugal dossier ci oto. oui. dans ma vie. man de muso. laissez-moi terminer. dans ma vie. Oui, j'ai fait ça. You aren't alone. You're not alone, you know. Dans ma vie, j'ai fait ça. Ah ouais, auto. Oui. Non, grand guerrier nga Maintenant, non, dama ne parce que am na fu muy toll. Ah mais c'est bien. Am na fu muy toll. Ah. Li naan you practice what you preach. Li ngay wax da nga koy jëfee. Dama ne arrête nañu bàyyi naa fekk gi. ci mim réew. Do what you live. Waaw nga dëgg de. On est au Sénégal. Yeah. te dëgg te yàlla tax. non olof sax am na nu mu ko tënkee. fii non dispensaire mënul xas hôpital. non déedéet man duma ko par exemple. presque man su ma dajee woon ak Cheikh Yérim Seck àndul ak jabaram mu ànd ak beneen jigéen ci oto bi. What's your problem? C'est pas ton problème. It's not my problem. No. Parce que 9 sur 10 mecs sénégalais jigéen ñaa ngi seetaan am jëkkër am jabar des fois ñu dugal seen dossier yi doxantoog ñoom. So what? Est-ce que day impacter ci sama dundin tous les jours. Est-ce qu'un livre peut changer la donne. Arrêtons. mais un livre est important. mais déggoo ma ne la bind. bind. waaw ak mën a bind une chose la contenu ak opportunité bind dafa am solo. ak ñi ngay waxal sax. voilà non Rien n'est nouveau dans le non dama ne il faut que nit ñi ci contexte bu mel nii président bu nekkee fenn pendant 11 ans mu des une année laisse-moi le juger par rapport ak sama vécu ak moom mais pas parce que des lignes que tu écris dans un livre
dañu ay complexe lañu Sénégal nit mën na tëdd fee 1 an 2 ans jékki-jékki rek ne dama amoon benn rêve bind benn affaire sànni leen ko ñëpp mel ni ay jinne wéy dëkk bi di tas soo wat xanaa yéen gëmu leen seen bopp xanaa gëmu leen seen xel moi du ma nangu kenn du ma juger le président Macky Sall te ma dund fi ak moom pendant toutes ces années là. Très bien. du ma nangu kenn di ma encourager la parce que xel mi Cheikh Yérim Seck yor bay bind bay juger man boobu laa am je m'en fous des investigations c'est son boulot c'est son métier. Moi ma perception et mon vécu moom mooy sama arme ak sama lucidité ak sama liberté de choisir ma basé ko ci sama conscience loolu mooy nit te nit dañ koy defar dañuy def ay affaires yoo xam ne des fois ñun on ne pèse même pas impact bu muy def ci ñun dañu am benn complexe boo xam ne ñun dindi ko y a des nit yoo xam ne dañu am seen complexe mais El Hadji Diouf je le respecte énormément mais j'ai pas son complexe s'il me dit un truc je ne suis pas d'accord dama koy defante ak moom ba mu saf te pourtant je le respecte il faut ñu gëm suñu bopp parce que après dafay mel ni lu am na yenn nit yoo xam ne lu ñu wax loolu rek moo nekk Sénégal loolu la ñu mës a dund. tous les gens ñu jàng am plume am diplôme moytul ma seen gars yi mel parce que tey jii nii boo dugg see sa kër sa yaay ma ngi fay fekk sa papa sa ndijaay say jarbaat say yëpp ñooñu jàng te ñooñu ñooy say référence arrêtons de du ñu ay tubaab ay sénégalais lañ il faut que ñuy juger ci suñu bopp ak suñu ay conscience il faut qu'on soit quitte ak suñu ay conscience te bis bi boo yaakaaree sa conscience doo wekku ci ab livre boo xam ne déggoo ma ne la sur 100 sénégalais ñaar ñoo ko ci lire. parce que ñenn ñi non seulement amuñu temps bi ñenn ñi mënuñu koo lire te loolooy dëgg bu ñu bëggoon régler suñu réew yi di ko def xam nga nooy def da ngay teg ak caméra bind yëpp olofal nit ki toog naan mbir mi émission bi macha allah et maître El Hadji Diouf mi ngi ñu koy wax ñu ko ciy remercier depuis 8 ans ñuy toog fii dañu saxal Sénégalais yi suukar. ñëpp a ngi jàkkaarloo yeneen télé yëpp lan moo tax ñu ngi koy wax ci kàllaama bu ñu dégg ñu ngi koy wax ci modèle boo xam ne daf leen di touché ñaata nit ñooñu gën a jàng ëpp ñu ay lijaase nekk ay journalistes yoo xam ne fu ñu musaan wax ñu tekki nañ def émission ñun ñu def ñu seen ndax ku ñu seetaan c'est ça le Sénégal. C'est ça. Il faut qu'on apprenne. Tout à fait. Parce que bu ñu nekkee ci jeu boobu dafa am nit yoo xam ne à chaque fois que ñu yëkkati kii bi rek ñu ne tey di wax na ce grand intellectuel à part so what. En faire des dépositaires de la dañu ko nangu man nanguwuma benn nit ku mu mënti nekk ma yor âge bi ma am di doyloo sama xel ah dinaa déglu ñëpp nag mais nit ki dafa war a kii c'est-à-dire que y a des choses man na ça ne m'intéresse pas ce que tu penses de président Macky Sall wala de Amadou Ba wala de Ousmane Sonko ça ne m'intéresse pas xam nga lu ma intéressé man li ma xalaat li nga xam ne mooy sama intime conviction c'est ça dox ci maayam ñun Sénégalais yëpp ci dox ci maayam la ñu dund. Oui, mais pouvoir ak déglu ma rek pouvoir ak opposition mais nit dafa war a bay nit dox sa maay dans toutes les formes sous toutes les formes. mais la manipulation fait moom partie laay de la politique. mais malal. Ouais. Kaay ma wax la dara. Oui, la tenter de manipuler quelqu'un c'est différent de pouvoir manipuler cette personne. Parce que ce pouvoir de manipulation boobu ci nit bi ngay jéem a manipuler si moom lay dépendre. te loolu moom mooy nit bu ci loolu dindee dara desatu ci. Il faut ñu xoolaat un peu comment on perçoit les gens les personnes lan information la ñu war a mën mu am ñu kanam un gars qui écrit un livre soo wat dafay changer doonu Sénégal dafay changer man li ma dund depuis 11 ans wala 12 ans dafa changer man Ousmane Sonko ma koy xool di xool Déthié Fall di xool Khalifa Sall di xool am sama xel bopp mën a juger te Sénégal bu ndaw gi damay soxla benn livre pour mën a changer sur ma perception mais ay détails ça ne m'intéresse pas ay kii gisee ak kii ci guddi le Marème Faye Sall première dame lan mooy impact am ci kii ça ne m'intéresse pas faluma ko président Macky Sall laa fal. su ko neexee mu dem di recevoir ay nit 48 heures di jàppale jëkkëram ñun ñii ñëpp ku fi am sa soxna di def benn affaire mu jàppale la. Oui. So what Hillary Clinton dafa jàppale ba kii Bill Clinton ba bëgg a dem nekk président. tey jii nii Michelle Obama bu gars yi nee nañ ko boo sambat sa nëb tu as de fortes chances d'être première dame président de la République. Arrêtons. nañu gëm suñu bopp te bàyyi affaire yu caaxaan yi te xam ne ay Sénégalais lañu nañuy wax ak ñun si suñuy kàllaama yi di ñu convaincre ci loo xam ne xam nañu mooy dëgg yeneen yëpp ay dox ci maayam la te man dox ci maayam kenn du dox sa maayam. kon nag ñoo ko déggandoo waxee Bouba Ndour yeneen yëpp dox ci maayam la te man kenn du dox sama maayam kon ñu seetlu ne réew mi
boo xoolee ñi fi nekk di bind ak ñi fi nekk di wax dañuy mel ne làkku français moom ñi fi nekk moom lañ nàmp moom la ñu war a wax te demeewul noonu réew mi ñi fi nekk ay wolof lañ ay séeréer lañ ay pulaar lañ waaye làkk wi fi ëpp doole mooy làkk wolof nañ ci jaarale suñuy mbind ndax ñi ñuy waxal dégg ko uniquement moo gën a yomb su ñuy wax ñu koy wax nit ñi di ko dégg moo gën a yomb ñu ciy jànge te seetlu nañ président Macky Sall 31 décembre buy def communiqué buy wax ak sénégalais yi day mel ne ñi muy waxal dégguñu wolof da ko wax ci ay français te ñi muy waxal ay wolof lañ loolu tamit war nañ cee bàyyiwaat xel bu baax a baax lii leçon la waaw réew mu bëgg a développé day jàng ci aw làkkam mosuñoo gis benn réew moo xam ne bëgg naa développé di jël ci weneen làkk di ci jàngee amut jamais te du mas a am di la ñaan nag nga abonné ci chaîne bi ndax chaîne bi lu am njariñ rek lañ fiy waxtaanee bu fekkee ne abonné ko jërëjëf ba beneen vidéo